bokk juróom-benn ngi nii yoo xam ne ñooy ponki réussite nit mënul réussir àdduna mukk te juróom-benn yi nekkul ci moom. li ci njëkk mooy nga xam li nga bëgg ci àdduna te xam bu baax yoon wi ngay jaar ba jot ci. nit mënul réussir àdduna mukk te xamul lim bëgg day mel ni ku yor oto mën a dawal waaye xamul dëkk ba mu jëm xamul yoon wa ko jëm dina jafe ci moom lool mu àgg fa mu bëgg àgg. ñaareel bi mooy nga bañ a déglu wax ñi lay découragé loo ñi naan la li nga bëgg mënta nekk da ngay yàq sa temps ñi naan c'est impossible. Nelson Mandela daa mos a wax ni lépp loo gis ci àdduna lu impossible la fekk nit jógul def ko. ñetteel bi mooy nga def sa kéem kartan pour réaliser sa ay rêve. ñetteel bi mooy nga bañ a am plan B ndax saa boo amee plan B day wane ni amoo yaakaar trop pour réussir sa plan A. juróomeel bi mooy nga dimbali nit ñi sa kéem kartan. juróom-benneel bi mooy nga bañ a fàtte ñi la jàppale ndax olof day wax ni suuf bu sutantee dañ koo jal te nit mënul réussir àdduna mukk lu dul daa am ñu ko jàppale. comme ni nga xamee ni star mënta am mukk te public amul ba tey patron mënta am mukk te employé amul.